nii laa jàppoon ni yëf yi nii la war a demee parce que loolu baax na lenn la luy wane ni coppiku am na parce que Pape Alé ku am liberté la. ci liggéeyam gis nga ko ay doxalinam télé ba mu nekkoon ñëpp la fa daan dajale kon buñ ko dénkee mbir ñëpp mën nañ fay dajaloo que ni nit ñi wax ju responsable rek parce que opposé tamit opposé la rek ku ci nekk li ngay wax wuute xalaat amul problème kon ni tey Ousmane Sonko wax Abdou Mbow ñëw wax daal di critiquer noonu mooy àddina parce que bu Abdou Mbow waxee ba critiquer tamit ñu nit ñu ngi ni dañuy tegaat dégluwaat li mu wax joxewaat sunu xalaat xam nga Abdou Mbow ñoom dañoo xamoon li war parce que li mu wax nii nee na mooy li war ñoom biñ ko xamee lu leen ko tere woon a def yii mu wax nii yëpp ñoom bërki Dembo Njaay rek la ñu wàcc de ci nguur gi te xamoon na ko kon ndekete te def waxu ko ñi mu ko waroon wax ñu def ko léegi mu koy xelal Ousmane Sonko ne ko nii nga war a doxalee ci koo xam ni kii ñoom bañ fi nekkee li war ñoom xam nañ ko ñemewuñoo sax wax ko ba di ko def tey jii lay soog a mën a taxaw ne lii ak lii ak lii loolu du Abdou Mbow moo mën a jox foofu Ousmane Sonko conseil parce que lii muy wax nii ci la Ousmane Sonko nekk pourtant loolu la wax na lu bari loo xamante ni bii war nañ ci mën a taxaw pour defar li nga xam ni mooy réew mi jubbanti réew mi ci wax na ko ci wàllu justice niñ ci war a taxawee ngir defaraat li nga xam ni mooy réew mi yàqu-yàqu yi nga xamante ni am na ak ñi nga xamante ni bi ay suñu way takk der la yoo xam ni bii am nañ jafe-jafe kenn gisatu leen ñu mel ni kenn sa yooyu yëpp danañ ko lijjanti xool nu ñuy def du dëgg am na ay points yu bari yoo xamante ni bii wax na ko wax na sax ba wax ci wàññi dundi geeg yooyu du dëkk am na ay points yoo xam ne wax nañ kon kay Abdou Mbow kay dafa jëw rek dégg coow li rek mu ne naa yu bokk ci ñiy yuuxu te xamut coow li waaye na xam ni lii lépp nekk na loo xamante ni bii li muy wax nii bu dégloo dina dégg ni am na lu bari loo xamante ni bii wax na ko jëmale ko ci ndaw ñi wax na ndaw ñi ne leen lii ñu nekk nii yéen a ci yéen a mën a tax ngir mbir mi loolu si kon kañ kooku wax na leen ne leen am nañ ci kii xam nga nag pareen saay alxuraan détaillé wut nee nañ la lépp a ngi ci waaye nekk fi naan su loxoog dama daak lii wak daak lële waaye ñi am dégg-dégg bu ñu dégloo dinañ xam ni ci biir wax mënoo détaillé yépp waaye am na nooy waxee boroom dégg-dégg yi gis point yooyu nga xamante ni bi moom lay wax bu ko defee ñu débattre ci mu nekk njariñu réew mais la plupart Ousmane dafay parler en parabole booy ñëw nekk ci détails yi ñoom xamuñu dégguñu yëf yi nekk fi di expliquer façon boo xamante ni bi finalement dañuy lool ñoom Abdou Mbow nag bu yeboo ñu xam ni liñ nekkoon jamono yële moo gën ci ñoom nga xam ni daawuñu woon wax parce que opposition bi fi mu jëm nii RTS dina leen taaleel micro sax ci kanam ñuy daw de waaw parce que dañuy xam dañ dut am lu ñu wax parce que li tax duñu am lu ñu wax maanaam jéego bu état bi teg jëm ci avancement rek ñu lu leen di gàccaal lañ léegi nga dégg Abdou Mbow xam nga tey ñem neen na di kii parce que dégg na nit ñi di raaxaloo di wax parce que léegi opposition bi waa ngi lool raaxaloo di def kii xam nga waaw parce que opposition bi fi mu toll nii dañu bëgg a jouer benn carte boo xam ne au lieu que ñu toog xaar yoon di ñëw di dal ci suñu kaw nañu attaqué maanaam léegi ngay gis réew mi ngay gis léegi ñoo xamante ni dañ leen a war a attaqué léegi ñoom ñooy attaqué léegi loolu lañ bëgg a def quoi comprendre que donc mais nag Abdou Mbow moom daanaka moom géré wutoon dara moom assemblée la doon nekk léeg-léeg ñu abal ko marto bi muy fëgg naan silence ak et cetera mais lii lu war a am la de moom lii moom lu war a am la quoi opposition daa war a génne dossier yi opposition di wax moom nee sa waaye daa war a génne dossier yi mu wax ni am na ko waaw non dossier yi kañ dana génn moom kañ amul daa war a génn kañ loolu kay yoon dana génn lépp insha allah non déedéet sax yóbbu nañ ko dossier yëpp dana génn lépp dana génn gerte yàkkamti daa war a gaaw ma ne daa war a gaaw du moom mooy xam temps bi wax dëgg yàlla daa war a gaaw ñoom xam fi nga ni daa war a gaaw gi yëpp ku ci nekk daa bëgg a xool ndax ci nga wala bokkoo ci maanaam ku ci nekk sa bopp la yitteel de te nag kaay wax leen ñoom ci seen biir tamit yéeneente wuñ jàmm de am na ñoo xam ne bu ñu sañoon ñenn ñi ñu mbankaan leen de maanaam
dinañ gis ku ñu war a kii sax ñu signalé ko. dinañ signalé ñoom boo defu nag lanceur d'alerte yi ñoom ñoo war a nar a njëkk a nekk xam nga lu beeg yooyu bis buñ ko tegee ba mu leer. di nga fi gis ñu gars yi yoolante bu baax a baax. maanaam masawu yi fi jot a jaar de moom. am maa ngi dégg ñu ne am na ñuy delloo ci suuf de. waaw lu ne mën naa ne. am na ñuy delloo ci suuf waaw gars yi am na ñoo